Assalamualaikum la famille comme d'hab yaa ngi sa canal family 221 TV guys ak Mr Thiam what up guys di leen bëggee di leen siyaar di jaajëfal ñëpp di bëggee wax Sénégal ñëpp di bëgg képp nga xamante ne yaa ngi safoo canal bi di family 221 TV ak sa soppe Mr Thiam gars yi tey ñu ñëw wax ci Akon tey ñu ñëw wax ci Wally Seck tey ñu ñëw wax ci showbiz ñu wax ci li nga xamante ni mooy collaboration entre artiste ak artiste jamono yële defoon naa ci chronique ci featuring bi nga xamante ni collaboration bi nga xamante ni MBT def na ko ak ki nga xamante ni mooy Matadi mu nekk lu xamante ni dama koy rafetlu lool gars yi Akon Wally Seck Akon gis nañ ko mu seet si Wally Seck mu nekk affaire bu rafet boo xamante ni lu mën a nekk la Akon nekk ci musique Wally Seck nekk ci biir ci musique ñoom ñaar ñuy def benn métier muy musique kon c'est normal ñuy demalante ni jëflante d'autant plus que c'est des Sénégalais c'est des ambassadeurs yoo xamante ni ils représentent dignement le Sénégal que ça soit sur le plan national que sur le plan international léegi Wally mi ngi koy wax ne mook Akon ñu ngi préparé lu lourd ba Akon sax di ko tooñ naan ko noppil parce que Sénégal daa bëri cat Akon léegi sa dégg olof moom kenn dootu ko lam-laame bref gars yi léegi collaboration wala featuring lan lay indil artiste tey Wally Seck mu def collabo ak Akon tey si yan dimension la ko mën a yóbbu dina ko ubbil yeneen buntu dina ko ubbil yeneen opportunité dina ko ubbil yeneen avantage yoo xamante ni dafay yomb ci Wally Seck pour mu exploiter ko pour mu gën a mën a jaay musique am ci fi nga xamante ne mooy sur le plan international soyons humble gars yi quoi qu'on puisse dire Akon il a son image il a sa marque tey liggéey na loo xamante ni tey sur le plan international il est respecté tey public bi mu am Wally wax na cee mën a profité def featuring ak moom pour gën a mën a jaay li nga xamante ni mooy sa musique sur le plan international mais itamit mu gën a mën a participer si li nga xamante ni mooy la destination du Sénégal mooy gën a jaay li nga xamante ne mooy image du Sénégal sur le plan international parce que ñoom ñaar ñëpp c'est des ambassadeurs et c'est normal tey un gars comme Akon dafay rafet trop dafay am solo muy collaborer ak ñi nga xamante ni ñooy suñu artistes yi bien que nag du yomb parce que il faut nga liggéey egg ci benn niveau bi tamit pour ñoom ñu war a mën a wàccee seen bopp liggéey ak yow Wally il a percé il a bossé dur ku wax Wally léegi xam ne léegi sur le plan national amatul lu muy prouver même ci sous régional bi sax yeneen dëkk yi nga xamante ne peut-être jege nañ Sénégal amatu fa lu mu fay prouver sur le plan international nag moo xam Europe la moo xam United States la mu ngi def ay jéego yu am solo pour percer gis nañ featuring yi nga xamante ni dafa na ko jamono yële comme ay artistes yu mel ni Chris Brown ak ñeneen peut-être que waxtu bee jot rek pour mu war mën a def collabo featuring ak Akon dafa nekk lu nice en tout cas chapeau à Wally Seck chapeau à Akon te wax ni que na Wally profité ci occasion bi liggéey lu rafet ak Akon gën a mën a jaay sa musique sur le plan international Akon def lu nice ak Wally Seck ñoom ñaar ñu gën a mën a jaay li nga xamante ne mooy la destination du Sénégal mooy li nga xamante ne mooy musique made in Galsen made in Jolof gis nañu dafay am solo lu tax mel ne dafay am solo mooy Wally gis ngeen ko c'est pas pour rien waa Côte d'Ivoire miser ci moom ci seen festival bi nga xamante ni Wally moo nekkoon peut-être l'artiste principal le plus grand artiste bi nga xamante ni moom lañ fa doon xaar Wally bokk na ci boo xoolee c'est pas pour rien ñu jël xaalis boobu noonu def ko ci Wally Seck moo xam promoteur bi la moo xam ku mu mënti doon moo xam qui organisé événement bi c'est pas pour rien ils ont décaissé des millions et des millions pour que Wally Seck mu ñëw Côte d'Ivoire Wally il a mérité parce que liggéey na ko il a mérité parce que tey Afrique tey quoi qu'on puisse dire ku wax kuy lim ay artistes biir Afrique surtout que Afrique de l'Ouest tey doo ci génnee suñu Wally Seck tey festival boobu noonu à travers Wally Seck tey Côte d'Ivoire ci diggante ñetti fan yi xaw ma ñaari fan yi ñaata nit ñoo jóge si yeneen dëkk yi yu nga xamante ni wër nañ Côte d'Ivoire uniquement ñëw
ci festival boobu noonu pour Wally Ballago Seck pour découvrir Wally Ballago Seck pour déglu musique bi nga xamante ni Wally Ballago Seck mi ngi koy def mais da ngay xool ñëw boobu Wally Ballago Seck ñëw fa ak festival bi lim fa indi ci nit ñaata la ci koom-koom la dugal biir Sénégal ci diggante diir bu gàtt boobu noonu le tourisme ivoirien ñaata la ci gagné ci xaalis l'état ivoirien ñaata la ci gagné ci xaalis la culture ivoirienne lim ci gagné ci visibilité moo tax ma ni dafay am solo mais malheureusement ñun suñu njiit yi ñi nga xamante ne ñoo ŋànk culture bi Sénégal en l'occurrence le ministre de la culture wala département ministériel bi nga xamante ne moo ŋànk wàllu culture ba léegi des nañoo comprendre loolu noonu des nañoo Sénégal pour nga dégg fa festival boo xamante ni c'est festival de renommée internationale non yombul wala bu amee tamit bëriwul te loolu noonu dafa bokk ci li nga xamante ni mooy jaay la destination du pays te dafay tax artistes yi ku si nekk nga gëci sa bopp bul xam Wally ñaata la gagné fële c'est pas Wally Seck kese moo ci bénéficié wu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw Wally Seck tamit ils vont bénéficier si li nga xamante ni Wally Ballago Seck ak Faramaren groupe gagné nañ ko voilà gis ngeen njëriñ bi mu am importance bi mu am mais malheureusement ñun dese nañoo xam loolu Europe fii boo ñëwee c'est la même chose et beneen affaire la festival yi c'est partout peut-être que jamono pandémie bi ñu nekk ni sax moo tax mais naa leen defal benn vidéo spéciale boo xamante ni dama leen di woon Europe nu muy mel été nu muy mel été ak touristes yi en tout cas mën na collaboration boo xamante ne ñu ngi koy rafetlu entre Wally Ballago Seck ak Akon di xaar si ñoom ñu indil ñu lu diis loo xamante ni bu ko melomaan yi dégloo dinañ kontaan ñu ngi xaar ci ñoom loo xamante ni tamit dafay gën a jaay li nga xamante ni mooy la destination du Sénégal dafay gën a jaay li nga xamante ni mooy la culture sénégalaise à travers le monde en tout cas chapeau à Wally chapeau à Akon Mr Thiam comme daf gars yi famille 221 TV gars yi comme ni mu koy faral di waxee ba ñuy fàtte gars yi ñuy abonné like, de partager les vidéos. La famille, comme d'hab, respect.